dañoo toll nag foo xamante ni fu garaaw la te bu réew tolloo fu garaaw fenn fi askan war nañoo xam fan la ñuy teg seen tànk ak fi ñu jëm fan la doon. moo tax fan yi si ginnaaw président Macky Sall bi nga xamante ni avant muy woote dialogue bi annoncé woon ni dafa bëgg a def loi amnistie générale sukkandiku si li constitution bi may ndax loi amnistie constitution moo ko may président de la République wala assemblée nationale. bii yoon nag président de la République moo jël initiative pour def loi amnistie tàmbale ko li nga xamante ni mooy février 2021 mars 2021 ba février 2024 bii le 25 février jour bi su élection yi waroon a am jour boobu ci loi amnistie bi di yem maanaam lu tàmbale 1er mars ba le 25 février 2024 lépp loo xamante ni defoon nañ ko ci ñaawteef bu mu mën di doon ak lu doon mën a topp kenn ku mën di doon dañ lay jéggal pour que su loo amnistie bi jàllee li nga xamante ni mooy alxames. tey ci suba convoqué woon nañ tey 15h bi ñu paree si conférence de président bi jëlan calendrier suba 9h ci la ñu def li nga xam mooy commission de loi bi ci la ñuy daje pour càmbar jàllale ko jeudi incha allah ci la ñuy def li nga xam mooy plénière bi nga xamante ni jot naa ko nag man loi bi muy projet de loi numéro 05 2024 portant amnistie générale bi ma ko jàngatee liir lu ko encore waxtaan ak ñi nga xamante ñoom laa si war a waxtaanal consul Sénégal yi nga xamante ñoo tax tey ma nekk député ma jël samay responsable ak samay engagement ni man en tant que député nekk vice-président groupe parlementaire libre et démocratique changement loi bi dinaa ko wote incha allah di woon ñëpp ñu wote ko. parce que tey boo xoolee li nga xamante ni moo jëm ci procès bi xam naa dañ ko lire ñëpp dégg ko après mais article premier bi rek li mu wax daanaka lu leer la mooy lépp loo xam ne dafay nekk ci peine droit tout le fait boo xamante ni dafay jëm ci qualifié infraction criminelle au correctionnel lépp dañ koy jéggale mooy tey jii depuis mois de mars lépp lu ñu doon toppee tey politicien muy Ousmane Sonko lu jëm ci mbirum Adji Sarr lu jëm ci mbirum Mame Mbaye Niang bu loi bi jàllee lépp day effacé wu. loolu bokk na ci li nga xamante ni tey jaaxaloon ñu baree parce que am na ay ministres de la République yoo xam ne xëy na bi ñuy wax jot ñu woon jàng li nga xam mooy loi bi ñun waxtaan nañ ci avocat yi nga xamante ne ñoom ñoo yor dossier Ousmane Sonko waxtaan nañ suñuy avocat waxtaan ci ay ñi nga xamante ñoo ñuy xelal ci mbirum droit càmbar na li nga xam moom lañ war a càmbar consulté nañ Sénégal gi nga xamante ni tey jàpp naa ne lépp lu may wax lu nekk ñoom bokk na ci li tax ma di ko wax mooy ñi ma jëgg yëpp neen ma loi bi loi jàmm la loi buy boole la te nitu jàmm nga sëriñ bi santoon na la lépp loo xamante ni mooy wat jàmm ak dal na nga ci nekk moo tax may woote képp koo xam ne député nga réew mi ñor la projet loi bi ñu jàllale ko assemblée nationale. parce que bu ñu ko jàllalee réew mi dana am dal réew mi dana am jàmm te mën nañu ubbiwaat processus électoral boo xamante ñëpp ñoo ci bokkandoo pour que ñu demandoo ci élection yi bu fekkente ni mois de juin bi jàpp nañ ko ba conséquence jox ci aviam su boobaa Sénégal ñu fàtt lépp. parce que fayantoo bi bu fekkente ni tant que ñu ngi ko bàyyi ci réew mi ku jël réew mi 2024 au lieu que nga liggéey da ngay tal fayantoo comme ni ko Macky Sall defoon jamono régime Abdoulaye Wade bi mu jàllee. mais teewul ñuy wax gouvernement bi parce que def naa ci ay proposition dana def ay amendement képp koo xamante ne ñàkkoon nga sa alal képp koo xam faatu woon nga ci képp ku ci amoon ay blessures gouvernement Sénégal jël na engagement aussi pour amnistie la pour li nga xam mooy ndàmp la ndàmpaay loolu nag dama proposition 100 milliards francs CFA ñu ngi ci discuter mais génneegun somme bi li nga xam moom la ñuy dàmpe noonu mais gouvernement Sénégal accepté na pour que ñu dàmp ñi nga xamante ni ñoo ci gaañu ñi ci yàqule ak ñi ci am ay blessures loolu nag bu fekkente ne fekk ci ne jàmm ji nga xam ne moo ne ci biir yaakaar naa loolu képp koo xamante Sénégalais nga bëgg jàmm war ngaa mën a wote pour loi bi loolu moo tax